Mu fekk ma ci biir armée yi bo metna bo may won ci ne dimension xam nga tay ko nekkal gur gu ta gor gu bi fewre man ma nekkono ak mom may teural may sang lepp man ma koy def ma arrêté won entraînement arrêté lepp nekk ci mom rek ci activité am kasse talatu mo won daral man na pa wir rek pa bi genné aduna tayru fekk ma ci biir armée ñu ro bay genné mu xoc ci sama loxo dama na nga gem ni bis ndiki tay sa naxar duduna la dina la jappalé ba fa jappalé yam wallahi dama fompal sé rangogn té dina la té position bo xam na mal ni ñako sa wajur té bam ko def bam ko waxé ba légui mo ngi koy def sama lepp téwru moko géré billahi wallahi ta'ala esa bi xol am combat ñako combat la yéba la mé combat baxna mo mul combat baxna ndax lu mu bëgg so bëggon mo ngay défal té man lepp lu mom rek sama jabor la jëm 100 francs bu mu am sama jabor la ko yéni moy suma démé ci lamba ji béré am combat suma fayé sama jabor la kay indi suma démé ci benen affaire bi am fa xaliss ñew sama jabor la ci li parce que bu ko plus sew motax bu ko wax tour quoi be suma day so ben liggey bokkolo lamb bi waaw kay luma fa am fof sama jabor la indi kon le tayor yalla nak yalla ar ndax yalla mu ñu bolé depuis 2011 2012 lañu yalla bolé mak mom mu may jappalé bu yéme jël ma bolé ma ci famem billahi wallahi tallahi di def ay action yu doy war ci Sénégal fi febar bi lim joxe ëpp na 1 milliard ga ñew 1 milliard rek yaay deug di tabax ay juma manam mom walu l'islam daf ko bëgg ci xol bi billahi wallahi tallahi bëggul daranul l'islam même man politigul de tayru politigul bokul ben parti koku bamuy am xaliss du tay yaay deug nguru abdou diouf fekk na tayru amna xaliss yaay deug nguru abdoulaye fekk na tayru amna xaliss ba ci president Macky Sall bi 1 milliard mu joxe sax motax ku nekk nan tayru mais mom limuy def limu dafa def ci social billahi wallahi ta'ala du morom 1 milliard yi yo xol ak itaba ay juma neegu yalla ni mu xéré diko joxe xol ak futa fam dekk wara fondé amna juma ñum fa tagal tabax joxam rombu da milliard imagine lolu jël ñi nga xamanteni la comme sama zar gi sen papa dafa gennaduna sen ay gennaduna tabax immeuble den joxe appartement mayne bo yor sen dund yor sen lek yor sen lepp mais imagine yow kuy def lolu kay est ce que no Sénégal ñu ko wara ñaanal yalla ñu ko ñaanal sama genné yene say am ñuy critiquer tayru man damay war sax dama na nit ki boko xamul rek man nga wax ci mom mais bu la yalla bolé mom ba ngay jakarlo billahi di nga wax leen lolu tayru nit ku bax la ku am yermande.